Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum samay mbokk soppey xarit yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yesu Christ sunu borom moom mi amal ci ñun dund moom mi ñu may dund man ak yéen tey jii ñu mën a yeewaat ci jàmm kenn ku nekk tamit mën a nekk ci ay yitteem kon suñu mbég sedd na lool ci kenn ku nekk ci yéen suñu mbébét ak suñu yéene moo nekkoon gis kenn ku nekk ci yéen waaye jombul diggante bi ak soriwaay bi ak yeneen mbir yi doxalini moo war a mënuñoo gis kenn ku nekk ci yéen waaye na leen wér ne suñu xol mi ngi ci yéen saa su nekk di leen fàttaliku na borom bi wéy di leen dooleel bu baax te lii ñu wax dëppoo suñu coobare wala suñu xam-xam wala suñu kàddu bopp waaye kàddu aji sax ji la ñuy wax te mooy genn kàddu képp ki mën a soppi su dund mbokk bi bu doon kàddu nit du ma ci rey sama bopp mukk ak di ci taxaw bis bu nekk waaye dafay kàddu gu wér gi nga xamante ni man ak yow mi may déglu dañ koo soxla muy kàddu gi nga xam dafay dundal suñu ruu ni ki ñu soxlaa di lekk bis bu nekk suñu yaram di lekk ngir suñu yaram mën a am doole noonu ñu soxlaa tamit di dundal suñu ruu mbokk yi xam ngeen ne soobu nañ ci mbëggeel muy mbir bu ñàkk muy mbir bi nga xamante mënut a ñàkk mbëggeel ndaxte yàlla aji mbëggeel la gannaaw bëgg nañ ko ñun tamit nañu dox ci mbëggeel googu waaye mbëggeel googu moo waral yàlla ubbi bunt yu bëree bëri te tey danañu gis ci mbëggeelu yàlla moo waral ñu mucc ci mbëggeel googu la yàlla jaarale ngir fas yéene muccal ñëpp ñi nga xamante nangu nañ xibaar bu baax bi te gëm ko li Yeesu ki def ca bant ba ngir ñun kon tey dinañu jàng benn bataaxal ci ñaareel bi Paul bind jàngu bi nekk ci Thessalonique maanaam saar 2 aaya 1 déglu ndaw li Paul li mu wax mu ne kon nag bokk yi yéen ñi borom bi bëgg mënuñu lu dul sax ci sant yàlla ci lii mu leen tànn ca njëlbeen ga ngir musal leen mu seede leen boppam jaarale ko ci jëfu xel mu sell mii ak seen ngëm dëgg gi mbokk yi lii la ndaw Paul wax mu ne kon nag mbokk yi Paul dafa amoon taxawaay ak seetlu ak baatu waxin ci mbokk yi nga xamante ñoom la bokkal ngëm ay mbokk lañu ñun ñëpp ak fu ñu mën a nekk ak lu ñu mën a sore ay mbokk lañu Paul nee na yéen ñi borom bi bëgg mënuñu lu du sax ci sant yàlla yéen ñi nga xamante ni borom bi ci boppam moo leen bëgg duñu jóg ci di sant yàlla bis su nekk ndax seen dund ci lii mu leen tànn ca njëlbeen ga mbokk yi man ak yow nañu xalaat bis su nekk xam ne yàlla moo ñu tànn ca njëlbeen ga du rek tey waaye lu weesu sa juddu laataa ñu juddu yàlla tànn nañu yàlla ñëpp ñu mu tànn danañu ko weesu moo xam mu yéex wala mu gaaw àpp bi moom moo ko xam ak waxtu bi ak ñaata at wala ñaata weer la war a am waaye ci lu wér nañ yàlla tànn danañu ñëw tey danañu xam xibaar bu baax bi waaye li nga war a def bu noppee mukk ci di sant borom bi na nga ko sant ci li mu la boole ci ay gaayam li mu la tànn ci mucc gi mu yiw bu rëy waaye loolu lépp mbëggeelam moo nekk ci ginnaaw loolu lépp moo waral yàlla tànn la mbokk bi kon de ko boole ci say ñaan di ko gërëm ci la yàlla tànn ca njëlbeen ga ngir musal leen yàlla daf ñoo tànn ca njëlbeen ga tànn ñu ngir musiba tànn ñu tamit ngir tàbbal ñu ci safara tànn ñu tamit ngir dund gu bon tànn ñu tamit ngir ñu mën a wéy ci toroxte ak ñàkk ak nekk ci jafe-jafe bi su nekk waaye da yàlla daf ñoo tànn ngir musal ñu bu ñu waxee mucc nag lépp a ci xaj muccal suñu ruu waaye tamit musal ñu ci lépp li nga xamante ni moom moo ngi nootaanga bàkkaar tey ji ci dund ji waaye tamit may ñu ndam ci suñu dund gi waaye tamit barkeel ñu ci xéewal ci lépp moo waral yàlla tànn la mbokk bi yàlla tànn la rek xaar ba nga juddu mu xool ne waaw kii dinaa ko tànn léegi ndaxte melokaanam neex na ba déedéet laata ngay juddu la la yàlla tànn mbokk yi te njëlbeen ga la la yàlla tànn waaye tànn googu mu la tànn ngir musal leen mu seede leen boppam jaar la ko ci jëfu xel mu sell mi yàlla seede nañu boppam ci lii Yeesu Christ ñëw yor jëmmuñu ci kaw suuf mu nekk seede buy wane jaar la ko ci xel mu sell mi di seede ne yàlla ci boppam moo ñu tànn yàlla ci boppam moo ñu woo yàlla ci boppam moo ñu bëgg te it moo amal ci ñun jëfu xel mu sell mi ak seen ngëm gu dëgg gi Paul di seede jàngu ñu nekk waa Thessalonique ne leen loolu lépp dafa am ngir seen ngëm gu wér gu dëggu gi kon mbokk mi may déglu yow na nga sax ci sa ngëm gu wér googu ngëm gi ngay bàkkoo wala ngëm gi nga tàmbalee na nekk ngëm gu dëgg gu wér bañ a nekk ngëmu ngistal wala ngëmu ngir nit ñi rek a tax waaye na nekk ngëm gu wér sa diggante ak yàlla
jàppal ne borom bi bëgg na la moo waral mu tàll la ci njëlbeen ga kon bul soofantal wax ji bis boo dégloo xibaar bu baax bi wala nga nangu tey ji borom bi na la wér na yàlla daf laa tànn ca njëlbeen ga na la wér na nga góorgóorlu comme ni ko ndawu Paul waxee xam ne yàlla sopp na la lool ak noo mën a mel ak lu sa dund na mën a niroo tey jii ak lu nit ñi mën a wax ak lu nit ñi mën a jàpp yàlla sopp na la bëgg na la lool bul déglu nit ñi waaye xoolal li Yeesu ki def ca bant ba xoolal mbëggeelu yàlla gën a fàng ca bant ba deewal la ngir fay sa boru bàkkaar ngir nangoo daj coono mbokk bi kon bul fàtte mukk ne yàlla tànnal ca njëlbeen nga fii laa yem na la yàlla barkeel ba beneen yoon